nga abonné te nga partagé ko ak sa xarit yi ndax seen bi ay histoire yu am solo rek lañ fiy dugal. Wasalaam. KSD TV. te yi may gis lu ma leen ci wax bu ñu demee ci kanam da ngeen ko gis. li ma ciy jiital nag mooy am na mariage nag buy amaat mariage maa ko wax. am na beneen mariage boo xam te dañ koy takkaat bu bees koo xamante ni dañ koy takk ci télé yi la nekk di wax mu ngi ci télé yi moo xam day def journal moo xam day théâtre wala kii waaye ci télé yi la nekk danañ ko takk loolu mu ngi ñëw mbokk yi. abonné te nga partagé ko ak sa xarit yi ndax seen bi ay histoire yu am solo rek lañ fiy dugal. Wasalaam. KSD TV.